moom. yii presque moo moom. ah léegi xool leen yi moom. léegi su loolu passé. ñi nga xamante ne nii. xanaa kon président Sonko nga koy tuddee yi design bi nii. non di dinaa di Ousmane Sonko laa ko. parce que ko Sénégal yëpp gis ah. waay bu ngeen gisee président Sonko rek xam leen que ni defaree wuñ ko États-Unis defaree wuñ ko Europe. fii lañ ko defaree biir Sénégal ba suñu mbokku taale yi moo defar. te nag yàgg na maa bëgg a wax ni damaa bëgg a defaral président Sonko ay dàll. yàlla mu ngi koy doog a tudd. et je trouve que ni lii daal mënu ko dàq. qualité daal mënu ko gën a dëgër fii lañ ko defaree. et fierté la quoi vraiment fierté la te xam naa ni président bu si jotee. dina ci kontaan et dina ko mën a àdduna bi yëpp. c'est très joli lii moom macha allah. su loolu passé yi ma tey yow laa koy jox. ah yi xanaa kii la la tëdd. yi kenn la tudd. nga xool yi. yi kenn la tudd parce que. waxuma dara mais di rab yàlla. rab yàlla.